asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada ñu ñëwaat rek def benn quiz ci benn argomento boo xam ni dafa mel ni ñu bari dañ cee xaw a am jafe-jafe muy limitazione dei consumi rispetto dell'ambiente maanaam nooy def ba limiter consommation carburant gasoil wala essence booy dawal ak ambiente bi na koy respecté mooy maanaam environnement bi. ci biir leçon yaa ngi gis consumo di carburante nooy consommer carburant maanaam nooy wàññi consommation bi sakkanal essence bi inquinamento acustico pollution acoustique maanaam fexe ba doo tànqal kenn sa oto du def ay bruit doo sonal kenn loolu am na leçon boo xam ne ci loolu la jëm am boo xam ni inquinamento dell'aria pollution atmosphérique maanaam polluer air bi fexe ba ne kenn du mën a nooy am na oto yoo xam ne bu ñu la rombee rek da ngay am problème respiration loolu inquinamento dell'aria lañ koy wooyee ak inquinamento dell'ambiente maanaam pollution ambientale environnementale environnement bi fexe ba doo ko polluer maanaam nga sa oto huile bi màggat nga changé ko daal di koy sotti ci fognatura bi maanaam ci fonce bi dañ koy tere wala sa batterie oto yàqu nga daal di koy sànni ci mbedd mi dañ koy aaye. léegi nag damay pause vidéo bi dem ci quiz bi ñu def ci quelques demandes rek expliquer ko incha allah. waaw ñu war a commencer quiz bi ci limitazione dei consumi rispetto dell'ambiente e inquinamento. demande bu njëkk bi dafay wax ni l'inquinamento atmosférico pollution atmosphérique mooy oto bi gaz yi jóge ci ginnaaw gaz bi génne ci oto bi li muy polluer li muy def ba nit ñi dem ba mënuñoo noyyi mu ne inquinamento atmosférico boobu è nullo maanaam dafay nul nei veicoli che rispettano la normativa anti inquinamento euro 0 mu ne mi ngi nul ci véhicule yi nga xamante ni dañuy respecté normativa bi nga xam ne anti inquinamento euro 0 la boobu falso la. beneen bi dafa wax ne l'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli pollution atmosphérique bi véhicule yi def yi ñuy provoqué è maggiore mi ngi ëppee se il fumo di scarico presenta colore scuro bu fekkente ni saxaar si génne ci ginnaaw oto bi dafa scuro maanaam dafa lëndëm dafa ñuul lu muy gën a ñuul rek xamal ne day gën a polluer è vero. bi ci toppaat dafa wax ne per diminuire l'inquinamento dell'aria bu fekkee dangaa bëgg a wàññi pollution atmosphérique provocato dai veicoli bi véhicule yi def bisogna dare un breve colpo di acceleratore mu ne da nga war a laal acceleratore bi breve colpo maanaam xaw ko laal prima di abbassare la flessione per cambiare marcia balaa ngaa bës flessione bi embrayage bi pour changer vitesse pour dugal vitesse è falso. beneen bi dafa wax ni per diminuire il rumore emesso dai veicoli bu fekkente ni danga bëgg a wàññi bruit bi véhicule yi def a motore véhicule am moteur si deve suonare il clacson il meno possibile mu ne danga war a wàññi li ngay klaxonné è vero ba wàññi klaxon bi wàññi bruit bi. beneen bi dafa wax ni per diminuire il rumore emesso dai veicoli a motore bruit bi nga xam ni moom la véhicule a motore yi def boo ko bëgg a diminuer mooy maanaam boo ko bëgg a wàññi è opportuno day baax praticare nga def day foori ay bën-bën nel dispositivo silenziatore ci marmite bi è falso marmite oto bu bënn bu la rombee nga xam ni bënn na ndax bruit bi muy def kon boo defee ay bruit ay bën-bën ci marmite bi day yokk bruit bi. beneen bi dafa wax ni per diminuire l'inquinamento dell'aria provocato dai veicoli bu fekkente ni danga bëgg a wàññi pollution atmosphérique bi véhicule yi def bisogna controllare spesso mu ne danga war a contrôler spesso lu gën a bari li organi di sospensione organes yi nga xam ne mooy organe amortisseur yooyu waaw fekkee danga bëgg a wàññi inquinamento dell'aria ak organe sospensione jotewuñ dara kon falso la. beneen bi dafa wax ni per consumare meno carburante bu fekkente ni danga bëgg a wàññi li ngay consommer ci essence wala gasoil loolu mooy carburante è opportuno dafay baax tenere i finestrini chiusi nga tëj fenêtre yi oto bi specie quando si viaggia ad alta velocità rawatina booy daw lu bari è vero gis nga fenêtre oto bi boo ko tijjee ngelaw liy dugg ci biir day mel ni luy kal oto bi da koy ralentiral kon bu bool oto bi li muy gën a def effort
ngay gën a consommer carburant. beneen bi ci toppaat dafa wax ni per evitare rumori fastidiosi bu fekkente ne danga bëgg a moytu ay bruit yoo xam ne dafay tànqalaate fastidiosi moo xam ne dafay tànqal nit ñi durante la guida jamono ji nga xam ne yaa ngi dawal. occorre far controllare dafay baax nga contrôler che il dispositivo silenziatore xool ndax marmite bi sia in buone condizioni di efficienza xool ndax marmite bi moom mi ngi baax ba léegi. marmite bu yàggee day yàqu bu yàqoo oto bi day def ay bruit kon nga koy contrôler spesso lu gën a bari léeg-léeg boo toog yàgg nga contrôler ko da ciy baax. è vero. beneen bi dafa wax ni per diminuire il rumore non si deve accelerare quando il veicolo è fermo mu ne bu fekkee ne danga bëgg a wàññi bruit bi bu oto bi taxawee demul fenn jarul ngay accélérer. è vero parce que booy accélérer oto bi demul kon yaa ngi yokk bruit boo koy def kon boo ko bëgg a wàññi jarul nga koy def. è vero. beneen bi dafa wax ni per evitare rumori fastidiosi bu fekkee ne danga bëgg a wàññi rumeur yi mooy bruit fastidiosi yi nga xam ne di tànqalaate non bisogna accelerare mu ne jarul ngay accélérer inutilmente bu fekkente ne accélération bi amul njariñ et ripetutamente pare di ko defaat rek se il veicolo è fermo bu fekkee oto bi demul oto bu dawul jarul accélérer. è vero. beneen bi dafa wax ni per evitare rumori fastidiosi bu fekkee danga bëgg a wàññi moytu bruit boo xamante ni dafay sonal nit occorre chiudere con forza le portiere dell'autovettura mu ne danga war a tëj porte autovettura beeg doole comme ni ko sëñ Modou Khoule defee rek nga xam ni buy tëj porte auto da koy tëj ak doole mu ne noonu ko war a defee in modo da non doverle richiudere bu ko defee dootoo ko soxlaa tëjaat. è falso loolu boo ko defee ay yoon oto bi ci boobu moo yàqu. beneen bi dafa wax ni per diminuire l'inquinamento dell'aria provocato dai veicoli con motore diesel bu fekkente ne danga bëgg a wàññi pollution atmosphérique bi maanaam li muy polluer li nga xam ne moteur oto yi am véhicule moteur diesel li ñuy polluer boo ko bëgg a wàññi bisogna far controllare periodicamente il sistema di alimentazione mu ne boo toogee ba mu yàgg danga war a far controllare danga war a contrôler fexe bañ contrôler la système alimentazione oto bi pompa di iniezione e iniettore maanaam pompe à injection ak injecteur ñaar yooyu da nga ko war a contrôler. è vero. beneen bi dafa wax ni l'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli pollution atmosphérique bu véhicule yi provoqué yi am moteur pour diminuire se si spegne il motore mu ne mën naa wàññeeku bu fekkee da nga fay moteur bi in caso di arresto prolungato bu fekkee oto bi daa taxawaay bu yàgg comme nga dem fenn taxaw fa léegi am looy lijjanti au lieu nga koy bàyyi mu ralentir noonu fayal moteur bi. è vero. beneen bi dafa wax ne guidando un veicolo a cui sono stati modificati il motore e la marmita bu fekkee da ngay dawal véhicule boo xam ni dañoo modifier moteur bi ak marmite bi bu fekkee yaa ngi koy dawal si può incorrere in pesanti sanzioni amministrative mu ne li la ci mën a fekk mooy ay sanctions administratives yu pesantes yu diis ay multa wala ay verbal yu diis. è vero. beneen bi dafa wax ne l'uso del climatizzatore comporta minor consumo di carburante maanaam di utiliser clim bi mu ne day tax doo consommer lu bari ci carburant ci essence wala gasoil. è falso ndax clim bi loo koy consommer di gën a consommer gasoil wala essence. beneen bi ci toppaat dafa wax ni per salvaguardare l'ambiente bu fekkee danga bëgg a aar environnement bi dall'inquinamento atmosferico ci pollution atmosphérique maanaam bu fekkee yow dangaa bëgg a aar environnement bi nga xam ne moom ngay dund bëgg ko aar ci li nga xam ne moom la oto bi def ci ay pollution ci ay gaz yu bon bisogna premere più volte mu ne danga war a bës ay yoon il pedale dell'acceleratore pédalu accélérateur bi quando il veicolo è freddo bu fekkee oto bi tàngagut dawagut. è falso loolu moom dafay yokk inquinamento mais du ko wàññi. beneen bi dafa wax ne in caso di arresto prolungato in galleria bu fekkente ne danga dugg ci tunnel fekk mu xat nga taxaw fa taxawaay bu yàgg per la formazione di una fila di veicoli ndax ay oto yu bari yu toppante def ab file è dannoso per la salute mu ne dafay baaxut ci wér-gu-yaram azionare il comando del riciclo dell'aria all'interno del veicolo maanaam baaxul ci wér-gu-yaram nga taal système bi nga xam ne mooy changer air bi ci biir oto bi. è falso ndax loolu dafa gën.
beneen bi dafa wax ne l'inquinamento atmosferico prodotto dai veicoli, pollution atmosphérique bi véhicule yi provoqué dipende principalmente dall'umidità presente nell'aria. mu ne mi ngi dépendre ci li gën a bari ci humidité bi nga xam ne moom nekk ci jaww ji ci air bi. È falso. beneen bi dafa wax ni per diminuire l'inquinamento dell'aria provocato dai veicoli, bu fekkente ni danga bëgg a wàññi pollution atmosphérique bi véhicule yi provoqué, bisogna ridurre la pressione di gonfiaggio dei pneumatici. mu ne danga war a wàññi air bi nga xam ni moom nga def ci pneu yi, pression bi nga def ci pneu yi ci air, mu ne danga ko war a diminuer. È falso. beneen bi dafa wax ni l'abbandono sul terreno di rifiuti pericolosi o tossici, maanaam abandonné sànni bàyyi ci mbedd mi mbalit moo xamante ni lu péricolose la wala lu toxique loo xam ne mën naa lor nit, lu ci mel ni huile yi ne ci oto yi wala liquide residui di réparazione, wala nga réparé oto bi mu am lu ci des nga bàyyi ko fa, wala lu remplace sostituzioni non viene sanzionato. mu ne kenn du la ci teg ay daan. È falso. loolu kuñ gis mu def ko mën nañ laa bindal def teg lu di sax. beneen bi dafa wax ne al momento dello smaltimento dell'olio del motore, bu fekkente ne danga dem ba war a changer huile moteur bi, bisogna evitare che venga a contatto con la pelle. mu ne war ngaa fexe ba huile boobu du am contact ak sa der per un tempo prolungato, nga bañ ci am contact bu yàgg, comme ni suñ mécaniciens yi Sénégal yi def rek nga xam ne huile bi da tax seen yaram tout le temps. loolu dañ koy bañ. È vero. beneen bi dafa lo scarico dei residui organici e delle acque sporche delle autocaravane deve avvenire negli appositi impianti di smaltimento igienico-sanitario. xam ngeen autocaravane yi dañuy am genre ay toilette ci biir, ay wanag. léegi eaux usées yi nekk ci toilette yi mooy cabinet yi yooyu, bu feesee dafa am fi ñu koy vider, fi ñu koy sotti. mu ne nag lo scarico dei residui pour residui organici yooyu noonu boo ko war a scaricare da ko war a sotti. mu ne deve avvenire, da nga ko war a defee negli appositi impianti ci installation yi nga xam ne looloo ko tax a jóg pour smaltimento igienico-sanitario. dafa am installation yoo xam ni dañ koy def pour loolu, ku nga xam ne dafa bëgg a vider yu mel noonu foofu la koy defee. waaw, è vero. beneen bi dafa wax ni gli apparecchi e dispositivi che funzionano a corrente elettrica, appareil yi nga xamante ni courant électrique moo leen di doxal, comme lu ci mel rajo wala lu ci lampe, lu noto termico mooy li nga xam ne mooy tàngal ci biir oto bi, et cetera ak yeneen fanno aumentare i consumi di carburante del veicolo. mu ne dafay augmenter li ngay consommer ci essence. boo taalee rajo bi wala nga taal lampe bi ci yëpp day consommer ci essence wala ci gasoil bi. È vero. beneen bi dafa wax ne è vietato immettersi sulle strade con le ruote del veicolo sporche di fango. mu ne pneu oto bi bu fekkee dafa tax ay poto wala ay ban, dañuy tere nga dugg ak moom ci strada bi. waaw, waroo dugg ak moom ci strada bi te nettoyé ko, defaroo ko. È vero. bi ci toppaat dafa wax ne l'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli a motore, pollution atmosphérique bi nga xam ne véhicule a motore yi ñoo koy def, può diminuire se si accelera tenendo premuto il pedale della frizione. mu ne mën naa wàññeeku bu fekkee da nga accéléré, jamono ji ngay accéléré nga bës frizione bi bañ ko bàyyi. È falso. loolu moom du wàññi pollution bi mais da koy yokk sax, au contraire. beneen bi dafa wax ne è consentito modificare liberamente il motore. mu ne may nañ la nga modifier nu mu la neexee, liberamente mooy lu mu la neexee moteur bi. su la neexee nu la neexee mën nga ko modifier moteur bi et la marmita ak marmite bi di un véhicule bu véhicule per diminuire l'inquinamento atmosférico, pour wàññi pollution atmosphérique bi. È falso. loolu kenn sañu ko. beneen bi dafa wax ni per diminuire l'inquinamento atmosférico provocato dai veicoli, bu fekkente ne danga bëgg a wàññi pollution atmosphérique bi véhicule yi provoqué, bisogna utilizzare il motore al massimo numero di giri. mu ne moteur bi da nga ko war a utiliser ci dooleem bi mu gën a fort, maanaam booy dawal daa war a daw ni mu gën a mën a dawee rek moo gën. È falso. beneen bi dafa wax ne diminuendo opportunamente la velocità diminuisce il consumo di carburante. mu ne vitesse bi boo ko wàññee ni nga ko war a wàññee, danga ci wàññiwaale consommation carburant, day tax li ngay consommer ci essence du bari. È vero. bii dafa wax ni per risparmiare carburante e salvaguardare l'ambiente,
bu fekkee daa bëgg a sakkanal carburant boo ko déggee mooy essence wala gasoil ba pare aar environnement bi ci pollution atmosphérique. È consigliabile azionare il climatizzatore il meno possibile mu ne dañ laa digal booy taal clim bi nga taal ko il meno possibile maanaam noo ko gën a nu mu gën a néewee rek moo gën. E soltanto quando serve effettivamente te nga koy def tamit saa soo ko jaree dëgg-dëgg maanaam saa soo amul soxla ci clim bi jarul nga koy taal. loolu boo ko defee da nga wàññi li ngay consommer ci carburant da nga wàññi tamit pollution atmosphérique è vero. beneen bi dafa wax ne l'inquinamento atmosferico prodotto dai veicoli pollution atmosphérique bi véhicule yi def può essere ridotto mën naa wàññeeku controllando che il filtro dell'aria non sia sporco o intassato. ni nga koy defee da ngay xool contrôler filtre à air bi xool ndax sporkowul maanaam tilimut ba pare xool ndax fatut deful ay salteg yooyu è vero. beneen bi dafa wax ne per evitare rumori fastidiosi durante la guida pour moytoo def ay bruit yoo xam ni dafay tànqal ay nit jamono ji ngay dawal non si deve frenare bruscamente jarul ngay freiner brusquement jékki-jékki rek freiner se non è strettamente necessario bu fekkente ni freinage brusque bi nekkul ni lu nécessaire la loo xam ne da nga dem ba egg ca comme ngay daw mu yàgg am ku ñëw traversé kanam da ngay obligé def freinage brusque bu loolu amul bu ko di def è vero. beneen bi dafa wax ni per diminuire l'inquinamento dell'aria provocato dai veicoli bu fekkente ni da nga bëgg a wàññi pollution atmosphérique bi véhicule yi def bisogna controllare spesso la flessione e il differenziale mu ne da nga war a contrôler li mu gën a bare flessione mooy embrayage bi ak lu ñuy woowee differenziale è falso ñaari yooyu jotewuñ dara ak pollution atmosphérique. beneen bi dafa wax ne nelle curve percorse a forte velocità ci virage yi nga xam ne yaa ngi fay dawee ak vitesse bu bari lo strisciamento dei pneumatici aumenta la rumorosità del veicolo mu ne pneu yi ni muy glisser ci virage bi dafay yokk rumorosità mooy bruit véhicule bi è vero. beneen bi dafa wax ni per diminuire o rotomare un veicolo bu fekkee da nga yor sa oto ba mu yàgg soxlootoo ko nga war ko sànni ji lo si deve consegnare esclusivamente al concessionario della casa costruttrice mu ne oto bi bu fekkente ni par exemple Fiat la wala Alfa Romeo bu dee Alfa Romeo dañ ko yóbbu ci ñi nga xam ni Alfa Romeo rek la ñuy démolir nga yóbbu leen ko ñu démolir la ko mais waroo ko yóbbu feneen loolu nag falso la ndax démolitore bi nga xam ne moo la gën a jege ba pare am autorisation ne mën nga ko jox mu defal la ko è falso. beneen bi dafa wax ne per diminuire l'inquinamento provocato dai veicoli bu fekkente ne danga bëgg a wàññi pollution atmosphérique bi véhicule yi def di provoquer non bisogna accelerare bruscamente durante le partenze mu ne jamono yi nga xam ne yaa ngi départ jaru ngay accélérer brusquement léeg-léeg da nga gis ñu koy def sax jékki-jékki di accélérer rek mais loolu jaru ko parce que day yokk bruit bi rek è vero. beneen bi dafa wax ne trainare un rimorchio lungo ab rimorque non comporta un aumento dei consumi di carburante mu ne loolu du yokk consommation carburant bi kay da koy yokk ndax remorque bi day gën a diisal oto bi te oto bi li muy gën a diis di gën a consommer è falso. beneen bi dafa wax ne su tutte le strade sono vietati gli avvisatori acustici mu ne klaxon wala trombe ñu ngi koy tere ci strade yëpp è falso. beneen bi dafa wax ne l'inquinamento acustico aumenta se si usano in modo eccessivo i dispositivi di segnalazione acustica mu ne pollution acoustique maanaam bruit bi dafay yokk bu fekkente ne da nga usare in modo eccessivo maanaam utiliser lu bari dispositivo di segnalazione acustica mooy klaxon yeeg yooyu boo ko dee klaxon lu bari da ngay yokk bruit bi è vero. bi ci toppaat dafa wax ne l'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli diminuisce se si lascia acceso il climatizzatore mu ne pollution atmosphérique bi nga xam ne moom la véhicule yi def day wàññeeku bu fekkente ne da nga bàyyi clim bi muy tàkk rek noonu rek mu ne day wàññeeku diminuisce è falso aumenta la waroon wax. waaw bii dafa wax ne per consumare meno carburante bu fekkee da nga bëgg a consommer moins de carburant moins d'essence wala gasoil conviene accelerare e frenare energicamente mu ne da nga war a accélérer bu baax di freiner bu baax day tax nga consommer moins de carburant è falso loolu day yokk consommation bi. léegi ñu xool résultat bi xool lu ñu am. Learn a new language anywhere, anytime. Actually, it's nice to meet you. Luzin connects you to a global community of native speakers who give you. alhamdulillah 0
jërëjëf kon mbokk yi ba beneen yoon incha allah.